يا ربنا هب لي به نور الهدى يا معطي الكرماء والبخلاء يا ربنا هب لي به نور الهدى يا معطي الكرماء والبخلاء يا ربنا هب لي به نور الهدى. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي هو الإله الواحد القهار هو العزيز الباعث الغفار والصمد الواحد في صفاته وذاته خالف في أفعاله. ورضي الله عن خادم سيد السادات الشيخ أحمد بامبا المبكي. يا ربنا هب لي به نور الهدى يا معطي الكرماء والبخلاء. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله. أيها المشاهدون الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñu tàmm topp ci seen chaîne YouTube Hizbullah li xidmatil xadim ñoo ngi leen di nuyu si nuyub lislaam boobu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñ borom boole ñu jéggal. di jagleel ay nuyoo ak ay ziyaar ak ay ñaan jëme ko si mbooleem zu'amaa turuq as-suufiya jaare ko si Maulana Sëriñ Mouhamadunil Muntaxa Bachir. dina ñaanal suñ borom yokku seeni tawféex bu baax a baax a baax ba li ñu namm liggéeyal diine lislaam suñ borom defal leen lu kawe seen joxt. ñoon lañuy jagle leen nuyoo ak ziyaar ak ay ñaan si Maulana wa wasilatuna ila rabbina cheikhuna al cheikh Sidi al Muxtaar Mbàkke kanzul kunuz manbaul anwar. moo tamit dañ koy ñaanal suñ borom fiqaaw fanam bu baax a baax a baax ba naal yi nga xamante ni namm na ko liggéeyal suñu borom jaar ko si tool Maulana si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suñ borom defal ko si lu kawe njoxt. mbokk yi yéen a ngi waat fii di ñu topp seen chaîne YouTube Hizbullah li xidmatil xadim si seen jotaay mooy émission mensuelle bi nga xamante ni baaxoo woon na di ko ànd ak yéen di Nuurul Huda. xamante ne saa su ne dañ fi indi ay thème ak i borom yi xam-xam di jagleel lépp loo xamante ni dafay yéwénal dunduk doomu aadama bi digganteem ak boromam, dunduk doomu aadama bi digganteem ak moromi nitam, wante dunduk doomu aadama bi digganteem ak li ko wër. loolu rek mooy vocation émission bii di Nuurul Huda. tey macha allah ñu amaan mbégte bu baax a baax dala fi gan gu am solo nga xamante ni émission bi dootu ko présenté ngir jaar na fi ay yoon, wante jaar bu mu fi jaar rek macha allah dina fi sotti xam-xam boo xamante ni dina ko fi bàyyi ba ñëpp di si man di jariñu. kooku mooy kan? Sëriñ Mouhamed Seck, ñu gën koo miin si Sëriñ Modou Seck, di borom xam-xam ni ma ko waxee, di taalibi Maulana Cheikh Sidi al Muxtaar Mbàkke kanzul kunuz manbaul anwar, nekk di ko liggéeyal al xidma yu yaatoo yaatu yàlla na suñ borom baaxkeel xidma yooyu yëpp. kon sëñ Mouhamed ñoo ngi lay amaan mbégte bu baax a baax dalal la fii si plateau Nuurul Huda si seen YouTube Hizbullah li xidmatil xadim. amaan mbégte bu baax a baax dalal la, ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaar bu baax. waaw kay, aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. asalaatu wasalaamu aleyka ya sayidana ya waliyallah ya nuur al masaabi hadratillah. ñoo ngi ñaanal ku tedd ki Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar mu yàgg fi lool tànn ak wér. sëñ Xaadim noo ngi lay nuyu di la fay nuyoo ni nga ko waxee di amaat mbégte teewaat ci émission bu màgg bu tedd bi bokkaat ak yow beneen jataay di la ñaanal yàlla it yàlla gën laa dëgëral gën a barkeel li nga xam ne moo nekk émission bi. bi nga may présenté tur yi ma wooye yëpp bi ma ci gën a neex mooy taalibe Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar la. macha allah loolu moom maa ngi ciy bég lool. te di la ci jaajëfal bu baax a baax. yàlla na sax te gën a dëggu. allahumma amiin yàlla na sax te gën a dëggu. allahumma amiin. am mbégte bu baax a baax nag dalalaat la si plateau bi. di leen fàttali moom tamit moom moo nekk chef sous section gestion des conférences. mu nekk si biir commission éducation et culture. mu nekk waar woo xamante ni da koy liggéeyal ku tedd ki di sàkku ngërëmam. kon yàlla na suñ borom defal la ngërëm loolu. kon en tant que président des conférenciers tey lan nga ñu indil si plateau bi tey ban thème nga ñu fas yéene waxtaanal.
waaw tey day xam naa dama bëggoon ñu séq waxtaan woo xam ne rek dafay dellu ci almahabba wala xidma wala haddiya fi tasawuf. macha allah maanaam daal lu jëm ci mahabba xidma ak haddiya wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko ci biir tasawuf. macha allah sëñ Mouhamed xam naa loolu moom jotaay bi dina am solo lool. mu ñuy fas yéene waxtaane ni mu ko waxee almahabba wal xidma wal haddiya fi tasawuf. maanaam ñetti ponk yooyu wala ñetti tolluwaay yooyu di mahabba ak xidma ak haddiya yan tolluwaay lañu am si biir tasawuf. macha allah loolu nga ñu fas yéene jàngatal tey si plateau bi. kon yéen ñu ñuy topp xam naa ni ngeen bàyyi xel bu baax a baax si jotaay bi. am nañ yaakaar ne xam-xam dina fi sotteeku. ndax jëmm ji ñu dalal mate na ko sëkk. kon sëñ Mouhamed dañuy daal di tàbbi si waxtaan rek macha allah. di la laaj première question maa huwa tasawuf maanaam gis nañ si biir thème bi. baatu tasawuf. nga xamante ni ñett yi ñu tudd yëpp di xidma ak mahabba ak hadiya. da nga koo bëgg a waxtaane si angalu tasawuf. ci angalu tasawuf waaw léegi tasawuf moom mooy lan. waaw koy jërëjëf sëñ Xaadim tasawuf nag soo ma ko laajee dina sawar lool ci tontu ci ndax tasawuf mën naa ne mooy islaam waaye mën nga ne islaam it mooy tasawuf ndax tasawuf bu fekkoonte ne doom la da ngay wax ne tasawuf moo ko jur kon kenn mënatu koo tàqale ak li nga xam ne moom la ñuy wax islaam islaam nag dafa yaatu ñu xaaj ko ci ay pàcc ndax bu ñu waxee loolu sax sunu xel mën naa dem ci xaddisu jibril xaddis boobu nga xam ne Seydina Omar ibnul Xattaab moo ko nettali muy ñoom saxaaba yi bi ñu toogee bis jekki-jekki rek seen jëmm joo xam ne dafa ñëw sol ay yére yu weex tàll nee na ñoo ngi koy xool waaye gisuñu coono tukki feeñ ci moom waaye xamuñu ko tamit ci askan wi leen wër nee na kooku dal di dox ñëw ci seen biir jege yonante bi ba sës rëkk ci moom ci la laajee yonante bi ne ko lan mooy imaan yonante bi wax ko ak ni ñu tënke imaan xëy na tey taxunoo jóg mu laaj ko it lan mooy islaam mu dal di koy leeral mu laaj ko lan mooy ixsaan mu ne ko mooy nga jaamu yàlla ba mel na yaa ngi janloo ak yàlla su fekkante ne mënuloo ko it nga yëg ne foo toll yàlla mi ngi lay gis ñu ne kon loolu nga xam ne moom la ñu wooye ixsaan suñu ko seetloo mooy tolloo ak li ñuy tuddee tasawuf nga xam ne kon tur wi mën naa indi jafe-jafe waaye boo delloo ci xaqiqa bi da ngay xam ne mooy dëgg islaam mooy da nga xam ne yonente bi man nga ca woon waaye yaroon ca saxaaba ya boo yaatalee nag ci ulamaaw mutasawifin yi nga xam ne ñoom gën nañoo leeral da ngay fekk ñu wax la at tasawufu huwa al ilmu allasi yuallimu al abda tariqata ahlul busuli maanaam mooy tasawuf xam-xam la boo xam ne dafay jàngal jaam bi ngir mu sóobu yoonu gaa yi nga xam ne dañoo àgg ba sës rëkk ci seen borom subhaanahu wa taala ndax xam nga ne Sëriñ Tuubaa wax na ne xam-xam bi dañu koo xaaj muy ñaar am na ci boo xam ne yuslihu lil amal mooy yëwana li nga xam ne moo nekk jëf yi waaye nag am ci boo xam ne yuslihu lil ahwal maanaam dafay yëwana li nga xam ne maanaam moo nekk biiru nit ki nga xam ne mooy defar xolam tarbiye ko ba nga xam ne dina mën a sell ba mën a am connexion digganteem ak boromam boo xoolee taarif yi ni ko taarif bari na waaye nag soo seetloo tey boo doon wër mat na ay téeméeri taarif wala ñaar téeméer wala lu ko ëpp sax nag ci boromi xam-xam yoo xam ne ku ci nekk leeral nga baat bi mooy lan ci baatu tasawuf waaye nag kulluha taudu ila safail xalbi an kulli ma siwa allah boo ci mënti jël rek finalité ba mooy dafay dellu ci sellal sa xol wëlif lu dul borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne dafay àgg ci ila taxalli an rasaili wa taxalli bil fadaili tasawuf dëgg-dëgg mooy nga rékkeeku summeeku ci mboolem caay-caay yi nga xam ne dafa nëbb ci xolub nit loolu la ñuy tuddee kabaa'ir yi xam nga ne boo demee ci Ibnul Abbas wax na ne ñaar fukk ak juróom la Sëñ Tuubaa moom bi mu koy lim ci Munawwir Sudur wax na ne ñaar fukk la kabaa'irul asrin isrina badat aman nuquluhum sayhatun hadat udbun wa kublan maariya muxtasatun bil qalbi daalal fadriya ila axirihi maanaam lim na ko ba mu mat ñaar fukk yoo xam ne wax na ne dafay làqatu ci xolub jaam bi te bu ci jaam bi faatuwaale rek nee na safara daf koy dal di yàlla na ci yàlla musal kon nag tasawuf dëgg mooy taxalli ak taxalli ak tajalli boo seetloo boo delloo ci tarixa yi sax tarixa boo ci mënti jël tàmbaleel ci yoonu murit wi ñu bokk nga dem ci tarixa tijaaniyya ba ci xaadire seen awraad yi sax ni ñu ko nase da ngay gis ne ñetti maqaama yi
ndax taxalli maanaam mooy da ngay summeeku moo tax wirdu boo ci dem da nga gis ne dina am istixfaar mooy astaghfirullah mooy raxas sa xol tuub bàkkaar yi nga xam ne moo ngi ci soo ci jógee taxalli maanaam mooy nga taaru takkaayoo jukko yi tedd yi dara gënu cee gaaw lu dul salaatu ala nabi moo tax wirdu woo ci dem na ngay gis day am istixfaar am salaatu ala nabi waaye nag tajal lii mooy nga feeñ jëm ci piib suñu borom subhanahu wa taala kooku nag moo tax ñu lay tënkal laa ilaha illa allahu nga xam ne fi ne boo xoolee awraat yépp boo ci mënti jël istixfaar mooy ginnaaw bi nga raxasoo ba set nga def salaatu ala nabi mu takkal la takkaay jekk ngir nga mën a teew nag ci xadaratu li nga xam moo nekk xadaratu ilahiya waaye kon daal tasawuf dëgg-dëgg mooy madrasatu taskiyatu nafs mooy école bi nga xam ne dafay sellal bakkanu taalibe bi te am na cëslaay ci alquran xam nga alquran moo wax ne xadd aflaha man zakkaaha waxad xaaba man dassaaha nee na texe ñeel na ki nga xam ne def na ay pexe ba sellal bakkanam maanaam góor-góorlu na ci jaamu yàlla ak wéetal ko ba nga xam ne bakkanam sell na ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci benn xaddis ne nit ñëpp alku nañu ba mu des ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu mu nekk wax ju rëy ju diis mu ne boroom xam-xam yépp it alku nañu ba mu des ñi nga xam ne ñoo ngi jëfe seen xam-xam waaye mu dellu wax ne ñiy jëfe seen xam-xam ñëpp alku nañu ba mu des ñi nga xam ne ay sellal lañu mu ne même ñi sellal sax ñoo ngi ci danger bu màgg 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 kon da ngay gis ne tasawuf dëgg-dëgg mooy nit ki góor-góorlu ba sellal xolam wa maa umiroo illaa li ya'budullaha muxlisina lahu diin suñu borom dafa wax ne mooy ñu góor-góorlu sellal suñuy xol ba nga xam ne diggante jaam bi ak boroomam dootu am xijaab nga xam ne dina dañ ci ngistal dina dañ ci nawjëf dina dañ ci soxor dina dañ ci rëy dina dañ ci mboolem bàkkaar yooyu nga xam ne bu jàppee nit ki jëfam yépp dafay màbb kon daal bu ñu doon tënk seen xadim tasawuf bari na lool nu ñu koy définir waaye xamal ne dëgg tasawuf rek mooy jaam bi sellal xolam ba mën a aju ci boromam aju gu wér a wér waaw loolu mooy dëgg tasawuf macha allah yaa Muhammad xanaa ni jotaay moom bu fi yemoon moom daal dinañ mat sëkk ndax daanaka da nga résumé dunduk jullit bi wala dunduk doomu aadama si kaw suuf ni nga wanee ni tasawuf macha allah lu am cëslaay la si diine l'islam donte nag ñu si bari réere nañ dëggi lan mooy tasawuf réere gi ñu koy réere moo tax des fois ñu koy attaqué wala di si wax yenn wax yoo xamante ni yu xaw a kéemaane la wante li nga si indi macha allah leer na naññi ndax lii rek moo tax suñu borom wàccee doomu aadama si kaw suuf te wax na ko mooy raayatu tasawuf dëgg tasawuf benn mooy tarbiyatul axlaaq fexe ba jikko yi sell fexe ba jikko yi rafet beneen mooy tathirul xulub mooy sellal xol yi laabal xol yi bi su mujj mooy tazkiyatun nufus mooy sellal bakken te am na loo si indi xad aflaha man zakkaaha wa xad xaaba man dassaaha macha allah foofu lañ doon ubbee muy lan mooy tasawuf kon dañuy jàll si ñetti ponk yi nga xamante ni moo tënk thème bi muy al mahabba wal xidma wal hadiya kon sëñ Mouhamed maa hiya al mahabba waaw jërëjëf maa hiya al mahabba dama ko sukkandiku sax ci baytu Sëriñ Tuubaa woo xam ne boo fa àggee li nga gis mi ngi jàngale ñetti martaba yépp yi ñu bëgg a waxtaane ngir nga gis suñu mag ñi tamit dimension bi ñu doon binde tuuba li abdil muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati macha allah suñu mbokkum taalibe mu baax Cheikh Mouhamed Diop daanaka bayit boobu dafa mel ni tënk na thème bi tënk na lépp Cheikh Mouhamed Diop boo mosaan wax bayit bi yàlla na yàlla yokk ko leer amiin saa yu ma jàngaatee bayit bi rek sama xel dafay dem ci moom ndeysaan daf daan wax ne lii de xam naa way wee tax rek waaye kon mahabba moom bu xësee ba ñëw nee na xit ba day yomb xaddee dafay yomb te loolu incha allah dina leer ci biir waxtaan wi macha allah kon nag bu fekkee dañu laaj lan mooy mahabba mahabba nag boo demee ci ahlu tasawuf dafa am li ñu tudde ay maratib dafa am ay maratib mooy ay tolluwaay yoo xam ne bokkul la waaye nag lu mu ci manti doole ci géeju mahabba lay feeñ mahabba boo seetloo mooy xëcc maqaamaatul yaqin yépp am na ñu ne sax mooy maqaama mi nga xam ne moo ci gën a kawe ndax maqaamaatul yaqin yi xam nga boo demee ni ñu ko tënke tawba ridaan suhud ak yooyu ba mu àgg wax na ne mahabba mooy li nga xam ne moo composé maqaama yooyu moo waral da ngay gis ne yàlla sax wax na ci alquran ne
wallasina amanu ashaddu xubban lillah nee na képp koo xam ne bi moo la gën a ëpp cofeel ci diggam ak boromam kooku moo la gën a tar ngëm moo tax boo demee ci aarifuna yi ñenn ñi sax dañuy wax ne inna al mahabba hiya xaayatu tawxid nee naan tawxid dëgg mooy mahabba waaw nga xam ne nit ki bu xësee ba soobu ci géeju bëgg yàlla rek su boobaa lépp lu ko yàlla digal daf koy yomb waaye bàyyi lépp lu ko yàlla tere daf koy yomb mooy almahabba al ilahiya almahabbatul ilahiya su ko defee nag wax naa la sànq ne la dafa am ay maratib ndax ñoom ci aarifuuna yi rek dañ ci ëpplante xam nga boo demee ci mahabbatu ahlul kamal ñi nga xam ne moom dañoo mat dëgg ci yàlla ñoom seen mahabba azaliyatu ak abadiyatu la loolu boo demee ci waaw maanaam mooy seen mahabba ma nga doore ca fa nga xam ne booba dara amut ca azaliyatu waaye dara ci àdduna mënta wàcce seen mahabba lu dul ca maqaama moom rek la ñuy fay kooku la ñuy wax ne sax dafay àgg foo xam ne bu jaamu yàlla tamit xol ba di jaamu yàlla maanaam bu tuddul yàlla xol ba xel maa ngi koy xalam bu demee ba xol ba sës ruux ga dafay tàmbali di xalam bu ruuga sësee sirru dafay jël ba sirru sirru ilaa ajami samat mooy jaamu yàlla goo xam ne amul fu mu yem boo xoolee gis nga sunu sang bi Mawlana Cheikh Sidi Mbacke ca xasida ga dafa wax ne fa mahabbati li xabibina wa shafiina xad kaana xabla al xalqi lil azman gis nga nee na moom sopp gi mu sopp yonente bi ba mu koy sopp nee na booba dara amagut mbindeef yi sax amagut mooy azal ba nga doon mooy mahabbatu azaliya bi nga gis ne kon ñoom seen daraja ci mahabba nag wax dëgg yàlla lu kawe la waaye nag mënees na ko wàcce ba mu gën a suufe ci ñi nga xam ne ñi tàmbalee ci ahlul amma xaasa ndax mahabba googu tamit bu ñu fàtte ne mooy buum gi gën a gaaw ngir takke taalibe bi ak yàlla mooy mahabba su fekkee taalibe bi am na ko rek da ngay yëg ne yittewoo yàlla daf koy dal di yomb moo tax Sëñ Tuubaa ne tuuba li abdul muridin saadixin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati ndax su fekkee mahabba ñëw na njébbal gi dafay mën a dëggu bu cofeel gi dëggoo tamit waxi kilifa googu daf lay gënal jëpp wax judul kooku ay jëfam da nga koy mën a roy waaye jataay ak moom tamit daf lay gënal jataayoo ku dul moom waaye liggéeyal ko ak xaddiyal ko loolee dafay doon lu yomba léegi nag ñu wax ne kon képp koo xam ne bëgg na yàlla bëgg ab yonanteem faaw mu bëgg ndaw yi ñi nga xam ne ñoo représenté yonante bi ci kaw suuf ndax al ulamaau warasatul anbiya borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo doon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu boo leen bëggee rek yonante bi nga bëgg loolu mooy mahabbatu awliyaullahi mahabbatullah képp ku bëgg nitu yàlla yi rek yàlla nga bëgg ndax ñoom dañoo jeex ci yàlla xam nga Sëriñ Tuubaa wax na ne fa kulli saara lillah maanaam moom nee na dem na ba léppam dafa mujjee jeex ci yàlla tàkk kooku ne soo ko bëggee en tant que yow taalibe bi yàlla nga bëgg looloo waral nga gis mu ne mahabbatil muxtaari sayidina xubbil maxaani wal ahlina wal walada wax loolu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul maanaam moom àgg na ci jeex ci yonente bi foo xam ne nee na léppam rek daf ko mujjee jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar mi noonu la àgg ci jeex ci Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa huwa xalbi wa huwa ruuxi maanaam moom nee na bëgg na Sëriñ Tuubaa ba moom jëmmam rek la ñuy gis waaye biiram Sëriñ Tuubaa rek fa nekk xam nga maqaama moomu neex naa leeral tey gis nga sëñ Xaadim bu ñu nee sëñ Xaadim kat bëgg na ab sëriñam ba jeex ci moom ñu baree bari dañuy jàpp ne Seex Xaadim mi ngi fi waaye sëñ Xaadim fekk na bëgg googu effacé na ko jëmmam rek moo fi nekk ndax nit ki dina àgg ci mahabba foo xam ne barzaq bi dox digganteem ak sëriñam rek moo fi tey jëmmam mais bu barzaq bi dañoo rek mu seey jëmmam dootu fa sax nekk loolu xam nga naka lañ koy misaale mooy tey sëñ Xaadim boo ñëwoon di ko xas wala nga koy wax lu ko naqari defaru gi ci moom mën naa tax mu jéggal la ko lillah waaye am na ku mu bëgg ba jeex ci moom koo xam ne boo ko tuddoon wax ci moom lu ñaaw rek mu doon gaynde goo xam ne da nga naan kii du sëñ Xaadim loolooy wan ne kookaa fa ne waaye sëñ Xaadim mi nga foog ne moo fa nekk nekkatu fa dañuy wax ne soppe ba dafa taxaw ca buntu géej ga
nee na seen soppe ba ca biir dex ga mu seen ko rek dal di nuur te dex ga fekki ko jàpp ne takk ndeer bala gis te fekk ne soppeem bala gis ndax dafa dem ba nga xam ne xijaab amatul diggante ma ka mu bëgg su koy xool dafa yëg ne boppam lay xool waaye bu kooku di ko xool dafa yëg ne moom moo nekk fële nga xam ne noonu la ñuy waxee ne am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba nekk zillullahi fawqal ard maanaam nga xam dañuy dem ba maqaama mi nga xam ne moom la suñu borom wax ne maa wàcce nit def ko mu nekk sama xalifa ci kaw suuf ñoom dañuy mujj àgg fa ci méthode boo xam ne dañuy dem ba mat sëkk ci maqaama mi nga xam ne boo leen joxee yàlla nga jox su la gërëmee yàllaa la gërëm soo leen liggéeyee yàlla nga liggéeyal waaye boo leen xaddiyaale yàlla nga xaddiyaal loolu moo waraloon saxaaba yi ba ñuy jaayante yonente bi mu ne yaddullahi fawqa aydihim maanaam ñoom kat yàlla ci loxob yonente bi la ñu teg waaye dafa mel ne ci loxob yàlla la ñu teg ndax yonente bi xijaab amatul woon digganteem ak boroomam xam nga sax boo delloo ci xaddis yi yonente bi jeex gu mu jeex ci yàlla àgg na ci bi ñuy wàcce aj màkka nee na bi aj wàccee muy leeral dafa am benn saxaaba bu nekk ci wetam ne ko xanaa fii kulli amin ya rasulallah mu ne ko bàyyi leen bu may wax loo xam ne dafa aju ci dogal ak tere ngeen ciy dugal lu ci bokkul ne ko law xultu naam la wajabat su ma waxoon naam rek yàlla dina ko daganal at mu nekk kenn ku ne ci kaw yéen te attanoo leen ko ndax bu ne woon tey mu daal di doon farata dafay doon farata ci at mu ne jullit bu ne aji dafay dal di metti waaye xam nga looy jànge foofu xoolal naam ñetti xaraf la nuun ayin ak miim su ko làmmiñ yonent bi waxoo rek mu doon dogal ca lawxul mahfuz da ngay wan ne kooku kon xijaab doxatul diggante ma fa dogal yay bàyyi ko maanaam jeex gi mu jeex ci yàlla ak jege goo xam ne jege na ko borom bi subhanahu wa taala moo tax Seex Sidi Mbàkke bi mu jeexee ci Sëriñ Tuubaa lan la wax xubbu cheikhi nuuru xalbi wa huwa naarul muhtadin nee na bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa mooy leer gi tàkk ci xolam ba nga xam ne du tatone maanaam moom saa yu yëkkatee tànkam rek da koy teg ci siraatul mustaqim loolu nag jeex ak mahabba moo ko mën a waral ndax ahlu tasawuf sax dañuy wax ne bu taalibe bi jeexee ci sëriñam sëriñ bi mënatu koo nëbb menn maqaama ndax connexion dafay am diggam ak sëriñ bi lépp lu wàcc ci sëriñ bi rek moom daf cay am cëram ndax sëriñ bi dafay mujjee nekk barzaq digganteem ak yonente bi ni nga xam ne yonente bi moo nekk barzaq diggante awliyaa yi yépp ak borom bi subhanahu wa taala kon mahabba noonu la nga koy jàngatee ci tasawuf waaye ma dolli la ci ne la mahabba nag mooy tax nit ki am li ñuy tuddee madadu ruuxaaniya maanaam mooy tax ruuxam mën a tànk leer yi ca xadara ba di yëg di dund di yëg xolam dund ndax fi mu toll nii kat baraana koo xam ne mi ngi ci kaw suuf am lépp ci li ñuy tudde ay bien àdduna te fekk ne boo demee ci xadaratu ilaahiya ku fa dee la ku fa fàddu la amu fa moom nekku fa waaye baraana koo xam ne moo ngi dëkk ci ay néegu ñax te boo demee ci xadaratul ilaahi fekk ku fa dund la maanaam ku existe la kon nag moo waral mahabba mooy buum gi maanaam mooy joxe connexion bi nga xam ne mooy tax nit ki la sëriñ bi doon wax ne day am ñoo xam dañoo bokk ci gétt gi te yëgu ne ci gétt gi la ñu bokk am ñoo xam ne ñu ngi ci gétt gi waaye yëg nañ ne ci gétt gi la ñu bokk mahabba boobu bu dundee mooy tax nga yëg ne yow ab jaam nga boo xam ne da nga am borom bu la moom am ab yonent boo xam ne dafa wàcc ci yow islaam nga xam ne tey par exemple bu ma doon joxe exemple ci li gën a weef bu ñu noddee rek da ngay yëg ne julli jot na bu ñu nee azaka jot na da nga koy yëg li fekk defoo ko rek maanaam doo am li nga bëgg day diis ci yow ndax cofeel gi nga am ci ki nga bëgg moo tax li ma koy daanele ci misaal rek xam nga boo fàttalikoo sëñ bi mos nañuy nettali ca Saalum genn góor goo xam ne dafa bëggoon soxna sa lool ba amu ca sago ba benn bis mu xeex ak soxna si ba soxna si xaañ ko deret jàng ko wër mbokk yi jël ko di ko yóbbu hôpital ñu ne ko tey de xanaa boo delsee di nga fase ndaw si mu ne leen moo ne tey laa ko gën a bëgg xam nga mahabba mooy soo ko xësee am ci yàlla lu yàlla tegati mu neex la da ngay nangu ndogal moo tax mooy xaaya tawxiid su ko nit ki xësee am rek lu ñëwati rek loolee dafay doon loo xam ne daf koy mën a nangu waaye daf koy attan tamit moo tax kii am mahabba ci yàlla moo mën a féey sax ci maqaama sabru waaye moo mën a féey ci maqaama shukuru kon nag mahabba dëgg-dëgg
xam naa du fi xaj ñu mën a leeral dëgg-dëgg daal waaye. moom ngay leer na nañ. mangoog mahabba leer na nañ macha allah. waaw kay mooy al mahabba al ilahiya li nga doon wax ni ko ahlu tasawuf dundee di dundee. ak niñ ko jàppee. te loolu dafay mel ni dafay labalaale mbooleem yeneen mahabba yi ñuy gis si àdduna. ndax am na yeneen mahabba yoo xamante ni mën naa feeñ. mahabba bi nga xam ne dafay dox diggante. wéeju ak doomam. waaw mahabba bi nga xamante ni dafay dox diggante soppe ak moomu soppeem. mahabba bi nga xamante ni dafay dox diggante jaam bi ak alam bi ak nature bi muy dund. wante mahabba bi nga xamante ni dafay dox diggante ñaari way dencante yi. te loolu lépp bu ñuy xool bëtub yàlla jalla subhanahu wa taala si yooyu. da lay dugalaat si mahabbatul ilahiya. dooguma la kat waaye saxaaba yi sax nee nañu. bi leen yonente bi defaree ba ñu defaru. ci la ñuy door a yëg ne ku bëgg seeni wayjur lañu. waaye ci la ñuy door a yëg ne ku bëgg seeni doom lañu def leen nawle. macha allah xam nga lu jiitu yonente bi dégg nga xissa boobu way sal mawudatu suilat bi ay zanbin xutilat. cofeel gi waroon dox digganteem ak njaboot amul woon. ndax loola waroon ñu mënoon a jël seenu jànq bu jigéen suul ko. muy dund te yëgunu ko. waaye bi leen yonente bi defaree ba seeni xol dund. mënatuñoo rey sax weñ. ci lu dul ndigal. maanaam ñu ngi yëg suñu borom. ñu ngi yëg suñu borom ci ay mbindeefam. nga xam ne lu ne jàkkati rek. dañ cay gis taarub yàlla bi ak kattanam gi ak meloom la. su boobaa doot ñu mën a lor lenn ndax alam bi yëpp dafay jeexital ci ñoom ni ñuy jeexitale ñoom ci alam bi. waaw loolu bu ma la ci sañee yokkal. ne la gis nga Sëriñ Tuubaa ca xas de xoqa ga. ba muy wax ne xoqal bu kaaw ala zalaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. mooy ñoom dañuy àgg ci bëgg yàlla foo xam ne dañuy mujj dañuy jaxasoog lépp. ba nga xam ne suñu fi bàyyi ko lépp dafay wéet ba waral loolee waral lépp di leen jooy. waaw mahabba dina àggale jaam bi foofu. te jaam bi sax mën naa dem ba àgg suma juumul si mahabba goo xamante ni. moromu jaamam bu ko soppee dafay mel ni suñu borom la sopp. kay dafa mel ni Mawlana Cheikh Sidi foofu la tolloon ba muy wax ni xubbi ya xubbullah. loolu noo ma koy fagam fàccele. waaw loolu sëriñ bi wax. kay xam nga ni ma la ko waxee rek. jël nañ ko ci misaal mu gàtt mu leer. sëñ Xaadim kenn ku nekk xam na ne sawara lan xame mu yore melaw lakk. sawara moom boo ci tegee sa loxo rek. da ngay yëg ne teg nga ko ci sawara. tey boo jëloon ak weñ nga dem dugal ko ci sawara wi. di ko upp ba mujj weñ gi xonq boo laalee weñ gi nu mu lay def. lakk comme na la sawara wa doon. lakkee noonu la jaam bi bu jeexee ci yàlla rek. dafay mujj yàlla tëbb ko ay meloom. tëbb ko kàttanam ba nga xam ne soo ko bëggee yàlla nga bëgg. soo ko laalee yàlla nga laal. waaye soo ko joxee yàlla nga jox. boo ko xidmaalee suñ borom nga. boo ko xidmaalee suñ borom nga xidmaal. xam naa foofu la ñuy dugg si deuxième tomb bi. mooy al xidma. léegi nan nga ñuy defalee ittisaal bi am diggante mahabba ak xidma. waaw kay ginnaaw bi nga ñu leeralee lan mooy xidma ba pare. waaw kay xam nga xidma moom it dafa bokk ci ponk yi am solo lool ci tasawuf. ndax al xidmatu ibadatun bi niyatin xaalisatin li wajhillah. xam nga tey xidma dafa wuute ak li ñuy tudde travail. mooy al amal. al amal. des fois dañ leen di jaawale. dañ leen di jaawale. al amal wala xidma. te fekk ne ñoom ñaar nag am na teqantal bu yaatu. noo koy fagam fàccee ñoom ñaar. waaw kay xidma ak jaamu yàlla la. yoo xam ne dafa ànd ak yéene ju sell waaye nit ki daf koy defit ngir defaru. daf koy def ngir xolam. mën a defaru ci diggam ak boroomam ba mu mën a yëg borom bi subhanahu wa taala. travail nag nit ki daf koy def ngir sàkk koomum àdduna. da ngay ñëw bindu man kat damaa ñëw ñu embauché ma ci entreprise bi di ma fay weer heure sàngam laay liggéey heure sàngam laay wàcc bu weer dee ñu fay ma. da ngay am contrat. da ngay am contrat. bii nag mënees na ko tuddee contrat waaye dafa doon contrat boo xam ne bari sàq ko tax a jóg. wala contrat ruuxaani. ruuxaani la waaw xam nga boobu moom mëneesu la am benn banque bu ñu ko fay ko ci kaw suuf. waaw donte sax ay jeexitalam dina feeñ ci kaw suuf nag. ay jeexitalam dina feeñ ci kaw suuf waaye moom mooy ki nga xam ne dafay futteeku te liggéey te yàlla tax. masalan tey bu ma la doon jox misaal bu ñu woote woon liggéey ci nitu àdduna yi. ak ñu jékki-jékki ne woote nañ xel koom. gis nga ñaari xàjjaloo yi ci am. tey taalibe yi dem xel koom takk seen digg di liggéey. ñooy paasal seen bopp. ñooy utal seen bopp lekk. suñu demee fa ñuy tëdd ñoo koy utal seen bopp. dañuy liggéey wàcc li feeg liggéey bi jeexul duñ fa jóg. te xaaruñu bu jeexee ku ne leen kaay ñu fay leen nangam.
te dañ si ànd ak xol bu te féex. dañ ci ànd ak xol bu féex. man mos naa cee gis benn image boo xam ne sax liggéey bi jeex na am taalibe yi jooy di wax ne bëgguñu woon sax liggéey bi jeex ndax moment boobu ñoo ngi yëg ne ñoom ñoo ngi ci toolub yàlla. ñoo ngi yëg ne tamit ñu ngi liggéeyal nitu yàlla koo xam ne dafa àgg foo xam ne fa xibaari asamaan di bàyyi ko moo fa dëkk am noppam ba lu mu wax yàllaa ko wax. nga xam ne bu leen santee ci waar woowu yàlla moo leen sant. bu leen gërëmee yàlla moo leen gërëm. moo waral xam nga ne Sëriñ Tuubaa di wax ne innil xadimu xaysu uqimu wala arim zalitisa kon loolu moo lay wanal ne moom dafa doonoon ko dafa takk ndiggam nekk ci toolu yonente bi di ko liggéeyal ba doon jëwrinam. macha allah ba nga xam ne yonente bi def na ko muy jëwrinam antal karimu annal xadimu daxaganu dim fii kasanaay nga xam ne mooy liggéey boo xam ne moom du wàcc mukk ndax jamono bu ci nekk rek moo ngi ci tool bi yonente bi di ko liggéeyal. xanaa loolu moo waral ñu duppee ko xaadimu rasul. xaadimu rasul gis nga boo xoolee diggam ak yonente bi junni at ak nangam. waaye teewul mu ñëw di liggéey ba yàlla jox ko martaba bi nga xam ne wala maqaama bi nga xam ne mooy maqaamam xaadimu rasul. te ci la ko yàlla joxe lépp lu mu am nag. ci la ko yàlla joxe lépp lu mu am. ba tey tamit boo xoolee. wax na ne dafa liggéeyal yonente ba yàlla ci boppam moo ko tuddee al abdul xadim. mooy jaam bi nga xam ne dafa takk liggéeyam di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. liggéey nag sëñ Xaadim am ay ngëneel yu màgg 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 màgg. xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ne. sayyidul qawmi xaadimuhum. ne ne ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. moo tax Sëriñ Tuubaa nekk serviteur. gis nga bi mu ñëwee màqaama yépp da ko fee bàyyi. mais moom dafa wax ne dafay servir yonente bi. macha allah waaye yamu ci de gis nga. ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sahbahu gis nga dem na ba nga xam ne sax yamut ci yonente waaye mboolem saxaaba yi sax dafa mujj di leen tagg di leen xitmaal moom ci boppam wax na ne xam na valeur liggéey ba nga xam ne léeg-léeg sax daf daan wax ne su mënoon a xaaj jëmmam di ñaar ba jenn ji di liggéeyal ji ci des jenn ji di liggéeyal ji ci des gis nga yaakaar naa ca xas dëgg Seex Sidi Mbàkke al Muxtaar mi wax na ne bi xidmatil axyaari wa shuyuuxi wa xubbi ahlillaahi wal ixwaani bi mu lay dénk yow en tant que saalit bi ngir nga mën a góorgóorlu ci yoon yu mu la teg ba mën a àgg fi mu bëgg nga àgg fa dénkaa na la sax ngay liggéeyal axyaari ak shuyuuxi te dasee teg xubb ahlillah mooy premier point bi nga mooy premier point bi voilà di mahabba nga xam ne boo xoolee tey tomb yi ñuy waxtaane yépp moom boo ci mënti jël rek dafa doon yoo xam ne benn bu ci nekk dafa volontaire ak morom ja te kat boo ci jàpp rek su yàggee mooy xëcc morom ma ndax boo wax naa la bu mahabba dëggoo rek xitma dafay yomb xaddiyee dafay yomb waaye ki nga xam ne mooy nga xitma da ngay yëg ne am na mahabba moom te it xam nga ne lu mu am mën na koo joxe lu mu am mën na koo joxe kon gis nga ne loolu bokk na ci ngëneel yi tamit ma wax bayit wi rek xidmatuhu an il uyubi azhabat wal istiqamatan wa safan wahabat gis nga ku wax loolu Cheikh Ahmadou Bamba nee na liggéeyal gi mu liggéeyal yonente bi moo dindi ci mboom ay ayib kon xidma dafay raxas fa laa bëggoon a jëm xam nga xidma fi mu ne baa xam nga ne wax nañ ne ci tasawuf sax am na ci bàkkaar yoo xam ne liggéeyal nitu yàlla rek moo ko mën a raxas moo koy effacé waaw ndax ñaqal nitu yàlla dafa doon tedd nga goo xam ne bu ko yàlla fayee taalibe bi rek loolu dafay yéegi ruuxam ndax bul fàtte ne kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu waxoon ne ñaari géej yi la géeju deret ak géeju ñaq léegi nag ñun boo seetloo xare comme façon bi ko saxaaba yi doon defee da ngay gis ne daanaka mën nga ne raaf na ci kaw suuf waaye nag ba léegi bu fekkante ne yaa ngi xitma lillah kookee daf lay yóbbu ci daraja ba nga xam ne moo nekk darajay xare boobee loolu wax yonente bi wax ne ki gën ci yéen mooy koo xam ne dafay xitmaal li nga xam ne maanaam moo nekk doomu aadama yi te dañuy wax ne jaamu yàlla ci jaam ñi waaw ma ne topp yàlla ci ni ko sharia digale waaye bu dee jaamu yàlla moom dees koy def ci jaam ñi moo waral Seex Ibrahima Fall kenn ku nekk xam na ne gis na ni bi mu ñëwee kër Serigne Touba fekk na fa ñu bari waaye boo xoolee yi nga xam ne mooy tomb yi bëgg a waxtaane boo ci xool fekk mu jeex ca tàkk mu jeex na tàkk ci mahabba jeex tàkk ci xitma
ba nga xam ne wax nañu ne bi ñuy gas raay bi mu war a bàyyi ko njaareem dem Touba booba fekk na ko magal waaye wax nañ ne sax su kóotu na ba ñëw jël benn peel tibbaat ne accam liggéeyub Sëriñ Touba ku la koo jur yabal ka fa muy sa doom bu del see rek doon sa bàyyi moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu ne képp koo xam ne am nga doom yabal ko ci liggéeyub Sëriñ Touba bu dellu see doom ja mooy sa bàyyi macha allah ngir dafay wane xitma fi mu toll ak xidmatu Cheikhul Murabbi boobu nag moom bu dee tasawuf sax boobu dëgg mooy xitma ndax xam nga sëriñ bi liggéeyal ko dafay raxas sa xol yow taalibe bi waaye dafay tax xujub yi nekk ci sa xol yooyee daf koy effacer ba mu set moo tax Sëñ Tuubaa wax ko ci bayit yi wax naa ko sànq te it daf lay orienté ngir nga teg sa tànk ci yoonu siraatal mustaqim waaye la ca gën a doy waar it mooy dafay sellal sa xol ba nga xam ne lépp loo xam ne bii yaa ngi koy ñoddi ci yàlla ci aw yiw rek loolee da nga koy gis xam nga gis nga bayit bii Seex Sidi Mbàkke wax na xidmatu cheikhi yasaril manafia lii waxaadalil uluma nafia waaw kay xoolal bayit woowu rek jaroon na kenn ku ci nekk nga takk sa ndigg di liggéeyal sa sëriñ te wàcc taxawal si bayit boobu moom dafa wax ne moom Seex Sidi Mbàkke liggéeyal Sëriñ Tuubaa nee na moo ko yombalal bépp luy njariñ ci yàlla ak yonent bi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ko xëccal moo ko womatal nga xam ne tey amul fenn fu njariñ nekkati lu dul loolee yàlla xëcc na ko ba mu nekk ci loxoy sëriñ bi lii waxaadalil uluma nafia te it moo ko may li ñuy tuddee ulumu ladunniya xanaa loolu moo tax muy soññee si beneen si ki nga xamante ni taalibe bi diggante taalibe bi ak Cheikhul Murabbi ni mu ko war a jàppe ak li mu ko war a xidmaa mu ni wax dimhu mastata'ta ya murid li kay tanaala kulla ma turid ma ngoog loolu mooy lan xam nga foofu bala nga fay dugg sax faaw nu leeral xam le ne li tax loolu mooy Sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal yonente bi ba lépp lu yonente bi amoon jox ko waaye taxul yonente bi jeexal yonente bi tamit Sëriñ Tuubaa tamit Seex Sidi Mbàkke dafa wax ne dama ko liggéeyal ba lépp lu nekkoon ca njariñ ca moom rek yàlla xëccal ma ko su boobaa nag fa la taalibe bi déggee ne aha kay kon liggéeyal sëriñ bi lu am njariñ la moo waral mu soññee ci macha allah ndax moom it njariñ yépp mi ngi ci loxoom waaye ku ko liggéeyal rek mu jox la ca kem kàttan la ca saru attan xam nga benn màggal fii waxoon na ne man ginaarit njaboot laa nee na damay yor pepp wi rek téye cuuj di wër cuuj bu ci farlu maanaam mooy jël sa kaala takk ci sa ndigg liggéeyal ko rek mu bàyyee la fepp wooye mu doon sa wërsëg moo waral léeg-léeg dinaay faral di wax taalibe yu bari ne leen Seexul Murabbi deesu ko ñaanloo da nga koy jëfal boo jëfee rek mu daal di fay bu xolam seddee ci yow bu la xoolee rek sa aju yépp faju moo waral ñëw ci sëñ bi naan ko sëñ bi kat damaa bëgg nangam ñaanal ma ci par exemple ñaanal ma ci sama passeport bi damaa bëgg a tukki damaa tàmbali sànc bëgg mu àgg sëñ bi kat ñaanal ma damay door nangam société yi nangam déedéet liggéeyal ko laxasaayu rek boo laxasaayoo jëf loo xam ne bu ko nee jàkk xam ne yaa ko jëf xolam sedd ci yow lépp lu doon sa aajo bi si keroog lay faj waaw kay ba léegi si xidma du ma la bàyyeegum Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bayit boobu laa bëgg nga dikkal ni si wa aghnina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma Cheikh Ahmadou Bamba lu muy wax foofu si xidma moom dafa ñaan wa aghnina ya rabbana bil xidma lil muslimina waaw kay abadan wa rahma xam nga sëñ Tuubaa moom sëñ bi dafa waxoon ne ruugu màgg gi ruugu yaatu gi yàlla ko binde ndax moom dafa ñaan yàlla sax doon koo xam ne dafay liggéeyal jullit yi yépp faf nga xam ne liggéeyam yamalewu ko rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa ñaan yàlla koo xam ne dafay liggéeyal aalam bi yépp liggéeyal yàlla ci jaamam ñépp loolu nag boo xoolee yàlla may nag ko xam nga tey Sëriñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne ay jëfam ba àddunay tukki dootu raaf ci kaw suuf foo gestu rek yaa ngi jàkkaarloog ay jëmmam yoo mën a laal ak yoo xam ne sax mënoo koo laal ndax kat xoolal Sëriñ Tuubaa àgg na ci liggéeyal jaam ñi ak yërëm leen di leen tinu bay mel ne ku leen di plaider ca borom bi subhanahu wa taala boo demee ca matlu bu sifaay ba muy wax ne yow yàlla bu leen jàppe
seen bàkkaar yu bari in asawka yaa ahad ma ngoog li ghaflatin lam yushriku bika ahad waaw góore waay fa innahum abdaanuhum la taxdiru ala balaika da dox fi yazharu waaw góore waay gis nga foofa sax mi nga xam le ne yow yàlla gaa ñii yow rekk la ñu bëgg xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka haahuna summa gada ma ngoog benn góor aka bu baax damaa mos a leeralal bayit boobu leeral bu yéeme mu ne ma gis nga ne handicap toujours fa saan wa jëm xol ba diiru ko masalan tey ki loxoom handicapé loolu naa mel xaw naa xóot de waaw ki loxoom handicapé bu jëloon aw xeer di ko sànni xeeroo mën naa jëm na le waaye moom fekk fee la doon dàkk ndax xol ba moom jub na foofay objectif ba mu xam ne fee mooy objectif am waaye loxo bi moo handicap ba tax xeeroo du jëm fa xol ba jëm jaam ñépp yàlla la ñu bëgg waaye seeni matadee tax léegi la ñuy tarxiis loolu la Sëñ Tuubaa bëgg a xamal yàlla mu ne ko kon nag yow yàlla yërëm leen irham jami al wara yërëmal ñépp yow yàlla gis nga liggéeyal jaam nit mënul weesu isaar la def moom Sëriñ Tuubaa isaar mooy lépp luy coono yan ma ko na ñépp mucc boo xoolee sacrifice dafa sacrifié ma ngoog ndax kat fi ne Sëñ Tuubaa bi muy dem bu ko neexoon yóbbu cheikh si ak taalibe yépp wala mu fetal jihaat ba lu mu am jël mais dafa wax ne na ñépp toog benn bakkan bi mu jënde ko bakkani jaam ñépp jàkkaarloog tubaab bi liggéeyal yàlla ba am ndam delsi ne sërite baa ngi nii jël leen ijaam rujuu'i ilaa xawmi saadatana wala takfina yawma jam xalqun niiraan macha allah kon la mu doon ñaan yàlla defal na ko mooy koo xam ne dafa liggéeyal jullit ñépp ba bi nga xam ne ci lañ ko noppee gis bàyyi fi ay sémb yoo xam ne ba léegi jullit yee fi des di ko jariñoo xotti na fi tariixa boo xam ne ba suñ jonnee lay tey ku ci sóobu rek àgg ci yàlla bàyyi fi awraat muy wirdu woo xam ne wax na ne kenn du ko liggéey lu dul yàlla nee la may texe muy wirdul maaxuus bàyyi fi ay xasaayit yoo xam ne ba léegi fu ko nit di jàng muy sellal xolam ñuy koy jéggal ay bàkkaar mu koy marale ak borom bi bàyyi fi dëkk boo xam ne la fa yàlla def ci barke kenn xamul nu mu toll bàyyi fi sémb jumaa joo xam ne tamit na ca yàlla digg ci aw yu kenn xamul nu mu toll ilaaxiri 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 kenn du Sëriñ Tuubaa moom kon dundam gépp daf koo jox yàlla waaye liggéeyal ci jaam ñëpp ba keroog ñu koy noppee gis looloo tax Mawlana Cheikh Sy te moom tamit jox ko dundam gi yëpp waaw ndax li ma wax rek gaañi xam nañ fi ñuy jaar ba àgg ca gaaña Sëriñ Sidi Mbàkke bi mu ñëwee dafa xam ne Sëriñ Tuubaa mooy barsax bi dox diggante yonente bi ak wàll yëpp mu jàpp ci moom liggéeyal ko ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko yonente bi gërëm ko yàlla gërëm ko moo waral ca gàmma ga mu doon wax ne yàlla gërëm na ma yonente bi gërëm na ma Sëriñ Tuubaa gërëm na ma kon nag ku ma gërëmul rek ndax ngërëm yi boo ko xësee am amul lenn ngërëm ci kaw suuf loo soxlaati macha allah looloo waral sëñ Xaliil xam naa sax dina feeñ ci point bi ñu war a dugg muy lu aju ci xaddiya waaye ma anticiper ko rek damay faral di wax ne fii ne sëriñ bi bu xësee am yàlla dara manquétu fa yi nga Seex Sidi Mbàkke keroog bi mu amee ngërëmul yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa taalibe mënatu koo jariñ maanaam boo liggéeyoon sa dund gépp yóbbul ko it soo àggee yóbbu waaye dangaa jëli ndax fi yàlla xës ne amatul vide waaw kon mënatoo koo jariñ moom moo lay jariñ ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala nga ñëw di sàkku suñu borom ci moom nga ñëw di sàkku suñu borom ci moom su boobaa nag moom maqaama yi nu wax boo ci taxaw rek yàlla jariñ la ci moom soo ko bëggee yàlla daf lay jariñ xubbi xubbullahi lastu faaxira su fekkente ne liggéeyal nga ko tamit yàlla daf lay jariñ soo ko haddiyaalee tamit yàlla daf lay jariñ macha allah loola waral yàlla di leen feeñalal ci kaw suuf façon xitma wala ay pàkk yoo xam ne sax boo fa yëngoo lépp loo xemmee moon ca la raw ci zaahir ci diine yàlla jagleel la xamoo léeg-léeg nit ki àgg foo xam ne bu liggéeyalee sayxul murabbeem mën na ci am pay goo xam ne dafay mel na saxaaba bu liggéeyal ab yonant ndax sëriñ bi moo représenté yonente bi ci yow waxuñu mooy yonente bi de waaye moo représenté yonente bi ci yow yow nag yaa représenté saxaaba bi ci yonente bi loola waral topp ndigalam foor liggéeyal ko foor waaye bëgg ko foor macha allah macha allah
waaw moom de sëñ Modou niveau bi aju na macha allah. waaw moom de alhamdulilah yàlla nañ suñ borom defal tawfiq allahumma amin allahumma ñu am dëggi mahabba amin si suñu suyuux yi amin macha allah léegi xam naa dañuy jàll si beneen point bi rek wax nañ ko si tàmbali bi liñ doon waxtaan mooy al mahabbatu wal xidma wal hadiya dikk nga si mahabba si anam bu mucc ay macha allah xidma tamit dikk nga si beneen méthode boo xamante ni si loo xamante ni leer na nañ si xelu nit ñi wante beneen point bi mooy al hadiya hadiya tamit noonu nañu koy leeralee si tasawuf waaw ak taxawaay bi mu si am kay hadiya tamit dafa nekk kenn bu dëgër ci tasawuf ndax bala may tàmbali rek dama lay xamal ne alal dafa sax ci xol looloo waral fépp foo xam ne bëgg nga sab xol aju fa dañu wax ne fexeel ba sa alal aju fa dem fa nit ki fu muy def alalam rek xolam daf fay aju gis nga sax ci secret bu ndaw rek gis nga jigéen bi nga soxlaa ñu may la ko dañu wax ne can ko ndax dañu bëgg sa xol aju ci moom xam nga yàlla moom dara tawu ko ñu ne bëgg nga soxna si bëgg naa xam ñu ne may leen ko waaw waaye can gi farata la nga xam ne même boo ko amul di nga ci dugal dara soo ko lebet bor la di nga ko fay waaye can gi mënta ñàkk si la bokk te can su fekkee alal teewut day mën naa doon leen ndax yonente bi maye na soxna ci faatiha waaye can gi moom dañ ci sàkk mooy mu doon wërsëg woo koy jox moom soxna si ba tey it nga gis ne alquranul karim wax na ne xus min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha dafa wax ne na nga jël seen alal yi ngir lan sellal leen ak laabal leen taskiya ak tadxiir ak mangoog xam nga ñaari baat yooyu tey ki àggut ci lëgg-lëgg tasawuf sax dafay mel ne da nga naan waaw ñaari baat yi day dafa mel ne sax est-ce que bokkuñu dañoo xaw a nuroo waaye xam nga taskiya maanaam bi nga xam ne mooy bi laabal alal ji boobu kat dafay doon loo xam ne soo joxee hadiya wala mu doon azakaat lu ni mel la nga xam ne nekkoon na ci alal ji ci ay lënt loolee lépp yàlla dafay mujj laabal alal ji ba alal ji nga mën koo jëfandikoo ci gépp jaamu yàlla boobu mooy premier taxawaay bi di tathiir ma ngoog di tathiir après taskiya soogu ñëw taskiya nag moom dafa attaqué ruux gi mooy saa yoo jëlee alal joxe dina am lu mu dindi ci xol ba waaye dina am lu ko remplacer masalan tey na ko nit ki seetlu rek su yëkkati woon alalam tabax ca jàkk xam nga lu rëy jóg na ci moom waaye bu teewloo xolam leer gu màgg tamit sone ca xol ba nga xam ne fa xol ba nekkoon alal ja placé wu fa mu mujjoon ju lëndam bu jógee rek leer dafay ñëw moo waral ku la dàq joxe moo la gën a mën a yëg bànneexu jaamu yàlla macha allah joxekat yi dëgg dañuy yëg bànneexu jaamu yàlla rawatina joxe sa alal si yoonu yàlla rawatina joxe sa alal ci yoonu yàlla al infaq fi sabilillah gis nga joxekat dëgg boo leen jullee ndoo woon moo lay gën a yëg bànneexu julli gi soo leen woorandoo woon moo lay gën a yëg bànneexu koor gi moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ku la dàq joxe boo xeexoon ak moom moo lay man ndax nee na daf laa ëpp fit ëpp la njàmbaar ci borom bi subhanahu wa taala moo waral kon hadiyaal sa sëriñ nekk lu am solo ndax yonent bi dafa wax ca xadis ba ne tahaddu tahabbu nee na hadiyaal ko rek nga sopp ko ndax li fekk yaa ngi jël sa hadiyee di ko jox nee na su boobaa sa cofeel ci moom dafay yokk ndax alal ji xijaab la boo xam ne li dox sa digganteeg sëriñ bi ci xijaab amaana alal jee ko sabab waaye bu alal ji dañee rek xijaab yooyu dafay dagg fa alal ji placé woon léegi leeru yàlla mooy mujjee ñëw remplacé ko loolu la suñ borom di wax si alxuraan wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin gis nga képp koo xam ne bii financé nga dara ci yoonu yàlla rek yow man yàlla dinaa ko wóoteel lu gën loola ndax moom mooy xayru raziqin waaye nag razaq du xaalis kese xamul loolu ñu bari dañoo jàpp ne mooy tey su ma defee 1 million damay xaar am 2 millions mën naa nekk de waaye aaya bi gën naa xóot loolu ana lan nga siy jàngat ar-Razzaq masalan tey nit ki mënoon naa doon koo xam ne dafa bëgg daraja ba bëgg darajaam sonal ko
mu jël alalam joxe rek yàlla wotteel ko dindi bëgg daraja ga def fa ak toroxlu loolu mooy di ndàq na lëndëm nga waaye indil na ko leer am na koo xam ne amaana jóg fajar julli daf koo jafe woon mu joxe ci yoonu yàlla rek yàlla may ko kàttan ruuxaanee goo xam ne fu ñu noddatee mu jóg gis nga ci darajay joxe jooju tey mënee su la wax joxe ba mu jeex te doo tudd Seydina Ousmane ibn Affan gis nga boo seetloo yàlla dugal na ko ci li ñuy tudd alxusuusiya muy mbay yàlla boo xam ne mi ngi ko amee ci darajay yonente bi waaye darajay financé boo xam ne financé na ko xare boobu nga xam ne ñu ngi ko waroon a xare te moyens yi matul Ousmane dal di jël alalam jëpp joxe ko li wacillah moo waral ñu wax ne bis boobu yonente bi dafa fanaane di ko ñaanal ba bët set ca la waxoon ne maa darra Ousmane al yow maanaam bis naka tey dara mënatu la lor Seydina Ousmane moom seral na xolam si nitu yàlla waa gis nga moo tax la mu bëggoon lépp keroog la ko am dafay dellusiwaat bu nu arrière ci ginnaaw li mu wax ne nitu yàlla doo ko ñaanloo waaye da nga koy jëfal soo ko jëfalee bu xolam seddee loo bëggoon nga am gis nga yonente bi xolam seddee ci Seydina Ousmane bisu keroog la texe ba faw te dootu texee di ba faw àggoon na ci wax ne sax moom yonente bi daf ko rus ba waa asamaan sax dañoo rus Ousmane ndax wax na ne benn bis toog na yéreem xaw a mel ne lu wogosu Seydina Ababacar dugg mu bàyyi noonu Seydina Omar dugg mu bàyyi noonu Ali dugg mu bàyyi noonu Ousmane dugg mu defaraat ko soxna Aysa posé ko question lu waral li mu ne ko nu may def ba du ma rus Ousmane ndax moom waa asamaan sax dañ ko rus te kon gis nga ne Ousmane ci juut muy tabe ci la jaar ba àgg ci maqaama yi ak daraja yu kawe yooyu dinaa la wax tuuti nag ay njariñ ci hadiya mooy tutahirul qalba wax naa ko sànq dafay laabal xol waaye daf koy aj tamit ci leeri yàlla yi nga xam ne mooy leer yi gën a sew leer yi nga xam ne moo gën a màgg waaye dafay dimbali murit bi tamit ngir mu traversé maqaamaatul yaqiin yi moom hadiya xam nga dégg naa benn cheikhul murabbi bu ne diw sàngam day maqaamaatul yaqiin yépp daf koo jéggi ci anam gu rafet ndax léeg-léeg nit jéggi maqaamaatul yaqiin yi jéggee ko ak anam goo xam ne sax rafetul wala mu jéggi ko ak laago mu ne diw sàngam day diw moom yi dafa jéggi maqaamaatul yaqiin yi ci jéggin bu rafet man nag ba ma ko déggee dama doon def ay gëstu du xool diw mii la ma ca mën a xam ci lu mën a jàpp lu waral nu wax ci moom kàddu gi ak nga bëgg lu baax waaw xam nga gaa ñi dañoo mat a gëstu waaw waaye gis naa ca diw moomee mahabba gu mat sëkk gis ca diw moomee xitma bu mat sëkk gis ca diw moomee kenn dàq koo joxe muy ñett yi ñu doon waxtaane dooma laaj diw moomee sax ku mu waaw ngir ñu baaxee ko baaxee ñu ko ñun ñu man see mën a jéem a roy sa turandoo Cheikh Khadim Lo macha allah ñett yi ma fi wax ku ko xam-xam ne kenn mënu ko ci Cheikhuna Cheikh Khadim Lo mooy ki sëriñ bi jiital si kanamu jamaat Hizbullah li xidmatil Khadim ñu ngi koy nuyu au passage mangoog ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal yàlla tey waaw sàkku ci moom barke tamit waaw si yi nga tudd nii suñ borom def na ko si moom mangoog kon nag bi ma ko tuddee rek yow sax seede nga ne yooyu yëpp yàlla def na ko ci moom référence dëgg la macha allah royukaay la ci lépp royukaay la man damay wax ne sëriñ bi bu doon Cheikh Khadim dong la defar wilaayam mat na sëkk doy na exemple ndax jëmm la joo xam ne tey mënu xam nga damay wax ne léeg-léeg ngay waxtaane tasawuf akuk taalibe ak pas-pas bu dëgg gu wér di jëggaani ñu sore fekk na la ngay misaal mi ngi ci say tànk am nga lu jege waaw jëmm la joo xam ne lii sax xam naa macha allah yàlla na fi yàgg te wér xam nga bis dama ko ziyaare ji ne ko damaa bëggoon nga dénk ma mu ne ma lenn daal jaaxal na ma ne ko lan la mu ne ma Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar mi ñu xam ñun ñëpp tey suñu sëriñ mu ne ba mu ko xamee ca l'an 2000 ba suñu jonn yàlla tey jii mu ne gisul dara lu soppeeku ci moom lu dul xanaa karaw bu weex waaye na mu xamoon sëñ bi ne ci bëgg yàlla na mu xamoon sëñ bi ci doon taalibeb Sëriñ Tuubaa na mu xamoon sëñ bi ci ñeme jaamu yàlla na mu xamoon sëñ bi ci ittewoo jaam ñi ak defar leen nee na loolee bis bu set dafay gën a yokk
mu ne ma lii rek laa lay dénk mu mel ni dénk ma daf maa nettali xissa waaye bi ma xalaatee ma ne xam naa ne dénk na ma loolu mooy taalibe bi war na fexe ba pas-pasam du soppeeku ci yàlla benn saa macha allah alal waru koo soppi jamono waru koo soppi situation waru koo soppi tasawuf dañu wax ne lépp lu ñëw rek ci moment boobu dafa war a yokk bëgg yàlla moo xam nattu la moo xam xéewal la sa bëgg yàlla daf caa war a gën a yokkoo waaye sa pas-pas waru caa yokkat moom nag jëmm la joo xam ne nii mu ko waxee ci sëñ bi mën naa ne ba ma ko xamee ak suñu jon yàlla tey gisuma benn yoon fi pas-pasam yokkate ci yàlla tey la gën a dëggu tey la gën a bëgg sëñ bi tey la gën a doonu bàyyi faalam di ko liggéeyal maanaam situation yi nu mu mënti dikkee nu mu mënti dikkee rek daf koy yokk daf koy seeyalaat ci sëriñ bi loolu gën koo aj loolu gën koo aj gën a dëggal pas-pas ma ngoog maqaama moo ko mënti junj mu ne la lépp sëriñ bi la macha allah nga xam ne ñu tudde al fanaa fi cheikh xam nga nit ki mënta jeex ci yàlla te jeexul ci ab sëriñam moom nag dafa jeex ci Seex Sidi Mbàkke ba nga xam ne lépp lu ko dikkee tamit mu gis ne lii lépp rek ba léegi sëriñ bi la loolu nag xisa bi ma ciy mujjee ndax waxtu wi waaw moom ne tey dinañu xaw a kii tuuti waaw jotaay bee ko laaj waaw jotaay bee ko laaj xam nga Seydina Omar ibnul Xattaab dafa jàngale woon loolu ndax Seydina Omar bul fàtte ne mooy Omar ma déparé woon këram yor jaaseem ci ay nettali ndax ñaari nettali yi ñenn ñi wax ne la déggoon ci alxuraan ñenn ñi nettalee ko noonu waaye nag lay sa taarixu maakaana histoire saxaaba yi ñu jar a gëstu seen i mbir ñu jar a gëstu seen i mbir ñoo jàngale tasawuf abaahum fi diin ñooy suñu bàyyi ci róom gis nga di suñu bàyyi ci diine bokk gis nga wax na ne bis bi mu déparé këram yor jaasi dana woon tey laay dagg tàqale bopp yonent bi ak baatam ngir woote bi yam fi ñëpp am jàmm bi mu ñëwee yàlla sotti ca xol ba leer ba nga xam ne Omar moom moo mujjee gëm ndax moo yoroon mission bi gën a criminel ci kaw suuf mooy tey ma rey yonent bi yàlla waaw Omar moom la yàlla mujj def ko mu leer moom Omar wëlbati xolam mu doon ab làmp boo xam ne léeg-léeg dina toog ak yonent bi ne nàngam mu ne nàngam yàlla ñëw dëggal Omar mi nekkoon noonu yonent bi mu mujjee wëlbatiku noonu défenseur am doon défenseur am waaye nag xam nga li ma ciy junj lan la mooy Seydina Omar loolu li muy màgg musu cee gis boppam saa yi ñu ko waxee rek mu xam ne moom bu takkee ay lunettes di xool di gis du moom waaye làmp bi di tàkk ci wetam la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xam na ne donte Omar àgg na ci foo xam ne si nga sëñ Tuubaa alxaqu maa Omarin nga xam ne fu ñu werantee yàlla ñëw ànd ak moom it xam na ne ba léegi du Omar de waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral mu àgg ci set ba nga xam ne léeg-léeg su waxee rek yàlla ñëw dëggal ko macha allah loolu mooy li ñu doon junj ci Cheikhul Kabir maanaam mooy taalibe bi fu mu mënti toll dafa war a xam ne yëf yi du moom mu delloo ko maanaam li ñuy wax maanaam delloo buum ca mboy mboy ga macha allah am na nitu yàlla boo xam ne wax nañu ne bis benn taalibe mos naa ñëw ci moom ne ko ci xadara bi day dama fee gis soxna sàngam su ma bëgg bëggoon ñu may ma ko sëriñ bi ne ko kii gënut ci yow ndax gis nga ñoom ñoo lay aar ci lépp mu ne ko bëgg na ma de sëñ bi ne ko bëggu la man la bëgg ne ko li ma def ci yow moo tax mu gis la bëgg la waaye bu ma ko dindi woon ci yow kenn dootu la sopp mu wan la ginnaaw kon nga xam ne mbir mi du yow waaye moom rekk la macha allah barakallahu Mawlana Cheikh Sidi Mbacke yàlla na fi gën a yàgg te ànd ak wér amiin yàlla noonu mu defaree Mawlana Cheikh Khadim Lo noonu la defaree yeneen suuf yoo xamante ni waaw sol na si ñoom lu yéeme loo xamante ni xel mënu ko xalaat ndax moom loolu mooy mission am mu ko waxee uniru xuluba salikina murabbiyan sirajan muniran wal xadiru nasibu wallahi la sak Mawlana Cheikh Sidi Al Muxtaar Mbacke damay leeral xolu saalik yi sirajan muniran wal xadiru nasibu te loolu suñ borom jalla subhanahu wa taala muy borom kàttan gi moo ma dimbale moo ma kàttanal si loolu xam nga benn bis comme ñi ngi Daaru Salaam dafa am sama mbokkum taalibe moo xam ne daf fi ñëwoon ca ba dëkk bi di door mu toog ay at yu yàgg ñëwaatu fi benn 8 mai mu ñëw bi mu ñëwee wër dëkk bi bis ñëw ne ma seen dëkk bi day léegi soppeeku na ne ma te li ko gën a jaaxal dox bi dafa gaaw ma ne ko waaw dëgg la de mu ne moom sëñ bi ni mu sañceb dëkk rek
ak ni mu dundale dëkk bi rek doy na sëkk maanaam nit ñi def ko sëriñ. mu ne ko moo ne day Daaru Salaam gii nga gis ci Zaïr. waaye boo gisoon yeneen Daaru Salaam yi nga xam ne baatin la su boobaa nga bàyyi gi. ma ne ko mu ne tekk di ma déglu ma ne ko ñun ñëpp suñuy xol. dafa meloon ne Daaru Salaam gi bi ñuy ñëw ci sëñ bi suñuy xol ab àll la woon bu dara nekkut. ay bukki ak i gaynde ak i till. ñoo doon sotti àll boobu mooy jukko yi ñaaw yi nekkoon ci ñun ñëpp. ma ne ko sëñ bee ñëw sancal nu xol yi raadu ko bale ko. dàq bukki yi dàq segg yi dàq till yi. tabax fi jumaa ju dàq ji ngay gis. mooy tawxiid bi nekk ci ñun. ci xol yi tabax fi ay étage ay immeuble taal koo ci làmp ba mu leer. ma ne ko loolu nag ay junni Daaru Salaam la sëriñ bi sanc def leen noonu. ma ne ko boo gisoon dëkk yooyu kon sax nga bàyyi bii. mënoon nga ko see dollil sax ni ko te Daaru Salaam mooy al buqaatul muqaddasa. al buqaatul muqaddasa. muqaddasa lépp loo xam ne dafa sell. fii mooy cosaanam. macha allah fii mooy cosaanam. kon daal ni ñu ko waxee rek xam naa ne suñu ko toppee waaye daal di ñaan rek mu yàgg fi lool. walla ay sa tëwér. waa amin amin di gën a yeesal suñu jaayante ci moom. amin waay yi nga doon waxtaanee tamit mooy maqaama yi ak darajaat yi. yàlla nañ ko suñ borom defal ñun ñëpp. amiin yàlla nañu suñu sayru fillah. yàlla na gën a rafet. amiin yaa rabbi. yàlla na gën a dëggu. amiin yàlla na sax. amiin yàlla nañu dox ba gën di làq maqaama yi kawe amiin jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bayitu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul boobu nga xamante ni moom la ñu tëbb woon def si jotaay bi di tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat yàlla nañ ko làq amiin yaa rabbi si làqin bu am solo làqin bu am solo macha allah kon xam naa sëñ Maodo ni nga ko waxee dañoo toll fu ñuy yëkkatee jotaay bi wante xam naa ni ñii di ñuy seetaan ñoom doyaluñ wante li ko olof Njaay di wax ci nag wi xajandoowul si cin waaw kay noonu la ko Cheikh Ismaïla di faral di wax nee na wolof yi dañu naan li duuf si nag bi xajul si cin mais moom nee na dañu naan li duuf si nag bi xajandoowul si cin moom borom dégg la macha allah ñu jox la rek nga yëkkati sa kàddu yi mujj insha allah ñu mën a yëkkati jotaay bi waaw moom day sant yàlla rek nag ak di am mbégte lool daal ci occasion bi nga ñu may nu mën a waxtaane lu aju ci diine rawatina pàcc gi ñu ci jëloon nag mu li jëm ci wàllu tasawuf lépp loo xam ne dëng na ci nag mu xam ne matadik jaam la waaye lu ci jublu nekk sant nañu ko yàlla di jeexal suñuy kàddu daal di la ñaanal yow it ndax émission bi émission bu am solo la Nuurul Huda bi ñu ko tuddee da ngay gis ne tur yi moom wax dëgg yàlla wuyu na ko macha allah ndax jamono bu ci nekk tamit ñu ngi ci root ay leer yoo xam ne dafay jubal suñu xol waaye daf ñuy gën a marale ak borom bi subhanahu wa taala kon nag yàlla na yàlla barkeel di la ziar ak sa technicien yu baax yi nga àndal wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di ziar yi ñoom ñëpp di leen jaajëfal xam naa ñoom tamit nga ñaanal leen bu baax waaw techniciens yi ñoom ne saa su ne ñu ngi jàpp si émission bi macha allah wallaay di def ay sacrifice yu yéeme di wane ñëpp te kenn du leen gis waaw ñoom loolu lépp dañ koy dugal fi nga doon waxtaane sellal muy mahabba ak xidma ak hadiya gi loolu macha allah kon yàlla nañ suñ borom dolli kàttan bu baax a baax yow tamit ñoo ngi am mbégte bu baax a baax alhamdulilah dalalaat la si jotaay bi yow sama sëriñ xam naa ne xol yëpp fees na alhamdulilah xol yëpp tooy na ñëpp bég nañ alhamdulilah si xam-xam bu am solo bi macha allah alhamdulilah ak pédagogie bi tamit ndax loolu dafay am solo ndax nit suñ borom mën na ko nattoo mu fees dell ak xam-xam wante na mu koy jooxee mu am si ngànt dëgg la wante yow suñ borom defal na la tawfeex alhamdulilah fees nga ak xam-xam bi macha allah yal na yàlla xeeb dolli wante ni nga koy jooxee tamit yaa ngi koy joxe si ànd bu mucc ayib kon yàlla nañu suñ borom gën a yàggal bu baax a baax a baax nga gën a sax di liggéeyal ku tedd ki gën di làq ay ngërëmam bi jaay si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kon mbokk yi yéen ñi doon seetaan fii si chaîne YouTube Hizbullah li xidmatil Xadim si seen jotaay Nuurul Huda lii la ñu leen di indiloon tey di thème duñ doon waxtaane si almahabba wal xidma wal hadiya fi tasawufi àndoon ko ak Serigne Mouhamed Seck macha allah di leen jox dig dage beneen jotaay beneen numéro Nuurul Huda si yeneeni xam-xam ak si yeneeni thème wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ya rabbana habli bihi nuural huda ya mu'tiyal kuramaa'i wal bukhalaa'i
يا ربنا هب لي به نور الهدى يا معطي الكرماء والبخلاء